tey Ablaye Diop xaas tey xaas naqari naa jot nag tiit tiit ba yàgg mu ne wëre prise xaw ma lan wóotul ànd client xaw ma lan ay li ngay làkkul man Ablaye Diop xaas laa soxla man li ngay làkk dara laa ci xamut wóotul correspondant xaw ma disponible lan Ablaye Diop xaas laa so Ablaye dafa xat nag dafa xat de am ñu fi am ñetti fan duñ ko gis ñetti fan waaye man nag xaas rek xaas daal lay wër tructa fekk fala jeg dranta Ablaye Diop xaas indi naa walis bi de walis bi mi ngi Ndakaaru indi naa ko waaye man damay woote rek man tiit ba yàgg ma ne wóotu correspondant xaw ma la disponible dangaa war a disponible nag man xaas laa soxla Cheikh Taalif sama waa ji borom Tektal TV nga xam ne ku mu tegtalu da nga gërëm doomi nday Ablaye Diop xaas Ablaye Diop xaas mi nga xam ne faj aajo moo ca gën a gaaw lu mu wax boromam mu ne waaw day fal di foll ci lu gaaw mat naa ragal ci xarnu bi Ablaye Diop xaas lëfër jee bari dara rek falax ji ku ne kolu waaye xaas de ku mu téye ba ñaanal la moom sa aajo yi faj loolu la yàlla dogal te yàlla nangu day woye fali duma at mu ne ak yàlla faral Ablaye Diop xaas la yàlla faral 2020 2021 2022 2023 2024 2025 2026 2027 2028 2029 2030 ba 2050 Ablaye Diop xaas la yàlla tàcc loolu la yàlla dogal nangu leeta na pour loo man de nangu naa Cheikh Taalif gis nga ni permis bi kese laa yor permis bi kese fu ne laa taxaw di comaatu di wëri oto lu ne ma dugg ci te yor permis mën a dawal sëñ bi waxal Ablaye Diop xaas mu ma may ma oto Ablaye Diop xaas la wër ja ba rek falax ji di ak yomb ji waaye kenn du Ablaye Diop xaas faj daal faj nan ko bàyyee faj mi fii ci Sénégal nan ko bàyyee fajum olof moom la yàlla dogal mu di ko fi def muy wér moom lay wax lu leer nañ wane lu leer faj nit ba mu dox Ablaye Diop xaasa ko fi def ñu di ko gis nan ko bàyyee faj mi waaye te réglé waa Mbaye foo jëma wëlis fii Ablaye Diop xaas laay seeti ma moo Ablaye Diop xaas ma woo Ablaye Diop xaas daa mel ne ma wutu wëlis mel ne ki woote fonkal la de ay kooku kay comme waa wëlis ngay gàdd xaas xaaral di ko ba xam sax limul moom ba xam falax bi dana ci xaj ak dara bi ay xaas bi ma Mbaye ajaade bii de baax na moom lu ne xaj na ci lu ne xaj na ci de Ablaye Diop xaas aywa